alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain man la seen mbokk imam Ahmad Muxtaar Kanté di leen wax ni ñi ngeen di dégg ci réseaux sociaux yi muy góor muy jigéen ñuy wax naan xam nañu lu nar a xew ëllëg rawatina ci ay musiba di wax ay bërëb ak di wax ay at mu bees beeg li aju ci mbir yooyu yëpp daanaka génnuñu ñaari xeetu nit yi ñenn ñi ay fenkat dong lañu ngeen baal ma wax bi waaye noonu lañ leen war a tuddee ay fenkat dong lañu dañuy fen di sos xam ne ni li ñuy wax dara du ci dëgg xamuñ ci dara waaye dañuy jëfandikoo ndeysaan ñàkk xamu doomu aadama yi réer bi nga xam ne doomu aadama yi dañ ko réere rawatina lislaam ak tawxiid ak xam nit fu muy toll léeg-léeg ci am lu mu bëgg wala am lu mu ragal ak càggante doomu aadama ci loolu la ñuy profité di fen di sos di nar di wax loo xam ne dara du ci dëgg ñeneen ñi mooy ñi nga xam ni ñoom ay gisaanekat lañu dëgg ay bokkaalekatu yàlla lañu ndax dañuy laamisoo di jëflante ak ay jinne yoo xam ne dañoo weddi gisaanekat foo ko gis dafay jëflante ak ay jinne yu weddi ay jinne yoo xam ne jinne yéefar lañ lii du sama wax da ngay dem ci suratul jinn surat 72 nga jàng saar bi yëpp di nga fa gis lu bare bari ci lu borom bi subhanahu wa taala wax ci jinne yi moom mi leen bind yaakaar naa lam ca wax war nañ ko mën a gëm rawatina nag nga xool aaya juróom benn 6 ak aaya fukk ak aaya fukk ak ñeent ak aaya fukk ak juróom aaya 6 10 14 15 di nga fa gis lu yéeme ci wàllu jinne yi ak jëflante bi ñuy jëflante ak gisaanekat yi ak rawatina fi jinne yi di wax ni ñoom seen bopp xamuñu li nara dal doomu aadama yi te loolu it boo demee ci xissa Suleymaan di nga gis ne borom bi mu ngi ko fay waxaat ne bi Suleymaan faatoo rahmatullah aley jinne yi xamuñ ko woon kon gisaanekat yi tamit ñoom it dañuy kàcc boo leen dégloo nag jinne yéefar yi ñoo leen ni jox yenn yoo xam ni mën na tombe mu doon loolu waaye li ci des yëpp ay kàcc lay doon waaye la mu tombe sax day nekk rek lu ñuy naxee nit ñi bu ko defee jullit bi nga xam ni bëgg na ñongal gëm yàllaam lii maanaam rawatina ñongal tawxiid wéetal yàlla bañ ko bokkale kenn wala leen njëtte ñëpp xam nañ tawxiid maanaam wéetal yàlla xam nga ni mooy daanaka ndeyu yeneen ponk yëpp ci wàllu gëm yàlla bu fi tawxiid nekkul daal leneen nekku fi ci gëm yàlla kon nag bu fi tawxiid nekkul kéefër mooy dugg ak shirk yàlla na ci suñu borom musal kon jullit bu nekk war na moytu di def boppam di jox boppam di may nopp ñoo xam ni la ñuy wax ci shirk la tegu ak kéefër te mooy li gisaanekat yi di wax su ko defee nag kon leer na tam ci xaddis yi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni ki nga xam ni dem na laaj gisaanekat laaj dong la wax laaj ko dong dana toog ci benn riwaaya mu ne ñeent fukki fan beneen ñeent fukki guddi yoo xam ni bu jullee duñ ko nangu lan moo fi jar loolu koo xam ne jullit nga mu jaral la xadis bu mel nii nga xam ko nga war a wóolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga gën a wóolu njabarkat ak gisaanekat war nga seetaat sa bopp yal na ci Yàlla musal mu jaral la nga dem seeti koo xam ni laaj ko rek tax na ñu delloo la ñu bañ laa nangul fukki fan wala fukki guddi ci loo julli moo xam farata moo xam naafila
loolu doy na waar. mu mel ni kon li la jaral loolu mooy ni loolu moo ëpp doole julli ci yow nañ ci yàlla musal. beneen xadis bi yonent bi sallam wax ni ki nga xam ni dafa dem déglu moo xam dafa dem déglu ko moo xam da koo déglu comme léegi ci réseaux sociaux yi nga xam ni jarul sax ngay dem nga gis benn audio wala lu mën a doon wala bind benn gisaanekat bind ko wala wax ko nga ne lii de dëgg la wala lii dëgg lay niru de wala waa ji de ku ñu xam la wala ndaw si de moom lu mu wax daanaka dëgg lay doon nga bàyyi ko xel noonu dëggal ko yéen sa sam nee na boobaa na kon weddi nga li wàcc ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam te li wàcc ci moom mooy alquran mooy lislaam kon weddi nga lislaam weddi nga alquran yal nañ ci yàlla musal. kon su ko defee gisaanekat yooyu tamit nag boo seetloo saa su ne dañuy jéem a xupp nit ñi di leen jéem a tiital yóbbu seen fit di leen wan ni lii ma leen wax lu leer la lu ma xam la li lay wan ne jinne yi la ñuy collaborer mooy toujours dañu naan nee na na ngeen def nangam na ngeen génnee sarax nangam na ngeen def nangam waaw nee na yooyu yëpp nag nee na boobu kan la su ko defee nag kon jarul di leen ragal ndax mënaluñ dara seen bopp juddaluñ seen bopp mënuñu tere seen bopp feebar dal leen wala lor leen wala ay nattu ni muy dalee doomu aadama yëpp loolu tam boo ci bëggee am lu leer di nga dem ci suuratu al-Baqara boo demee ci aaya 102 ci xissa yonent yàlla Suleymaan di nga gis sunu borom subhanahu wa taala di fa wax naan mënuñu lor kenn maanaam ñi am xam-xamu gisaane wala njabarkat yi mënuñu lor kenn lu dul ci lu yàlla bëggoon nattu xanaa ka loolu dal waaye mënuluñ ko seen bopp. kon jarul ngay tiit naan nee nañ ku def nangam kon comme wóorul naa génnee nangam sarax nangam moo gën parce que wóorul gëmuma ko sax waaye comme wóorul soo ne comme wóorul rek gëm nga ko kon bu leen bàyyi xel bu leen dëggal ci dara su ko defee kon loolu lu jar a bàyyi xel la. ñoom nag am nañu xereñ ak muus nañu bañ xam ni jullit yi wala boog sénégalais yi bëgg nañoo doon jullit ba ku leen di wax dara ci diine dañuy bëgg nga wax leen foo ko teg ci alquran ci hadis ak waxu borom xam-xam yi ak yu ni mel moo tax léegi ñoom it bu ñuy wax ci wàll boobu dañ ciy dolli léegi ci kàttanu yàlla waaw li ma leen di wax nangam naa bu soobee yàlla waaye gëmuñu yàlla weddikatu yàlla lañu bokkalekatu yàlla lañ ndax sunu gëmoon yàlla danañ xam ne yàlla tere na njibar ak gisaane kon duñ ci dugg waaye nekk ci gisaane wala di def njibar ba pare di ci dolli kartanu yàlla wàññiw ci dara lu dul rek bëgg a nax doomu aadama yi nit wax loolu taxul mu gëm ko parce que naafeq yi ni ko alquran waxee dañ doon wax yéen saa salaam naan ko xam nañ ne yàlla moo la yónni te fekk yàlla ne loolu dañ ko wax nii waaye gëmuñu ko kon noonu la mel tam ci njabarkat yooyu ak gisaanekat yi li ñuy wax ci kàttanu yàlla bu mu nax kenn li ñuy teg léeg-léeg kaamilu alquran di ko wane ci seen YouTube yi wala teg photo benn sëriñ wala takk kurus bu rëy dégg nga wala di wax lu mel ne arabe la ñi jàngul alquran foog ne alquran la ñuy wax wala même bu ñu waxoon sax alquran dañ koy làqatoo rek waaye gëmuñ ko dañ ko bëgg a naxee doomu aadama yi loolu jar a bale xel la wala ñu def ay xaatim su ko defee ñii dem di leen seeti naan kooku de moom alquran lay seetee alquran lay defee nangam comme seet ci boppam rek lu xaraam la gisaane lu xaraam la kon boo fa xasee ba dem rek jaratul sax nga fay nekk naan ci alquran lay seetee wala ci leneen lay seetee kon nag bokk na tamit ci ñi nax nit ñi naan ñoom dañuy ñaanal nit ñi rek wala di leen listixaaral di leen fanaanoo te fekk nit ñi la ñuy laaj seen tur ak seen nangam jox ko seen jinne yu weddi yooyu ñooñu am lu ñu xam ci nit ki ndax dañ koy topp ak yu ni mel ak yu ni mel di leen wax lenn ci nit ki bu ko defee nit ki bu ñëwee mu am lu ñu ko wax lu ko yéem te fekk seen jinne yi ñoo leen ko wax ci nit ki bu ko defee nag nit kooku nekk seen client di leen jaamu lu ñu ko wax jox na leen jox ñu jox ko lu mu leen sant ñu def ko lu mu leen tere ñu bàyyi ko bu ko defee ñu daanu ci shirk ak kéefar yal nañ ci yàlla musal kon nag mbokk yi mi ngi noonu yal nañu yàlla defal tawfiq musul ñu ci shirk ak kéefar musul ñu ci sexr gisaane njabar ak gisaane ak lépp lu ci aju wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh wa axiru daawaana an alhamdulillahi